ànd ak ñun dina jafe moo tax tey dina waxtaan ak yéen ci ñetti tomb waaye yaay booy kon secours yaa ngi toppatoo suñu yaaju baax jooju ñu continuer waxtaan bi rek mooy fas yéene nañu waxtaan ci ñetti tomb yoo xam ne benn bu ne bëgg naa ñu may ñu ci nopp bu baax a baax a baax bu njëkk bi mooy bëgg naa wax tuuti ci parti bi waaye wax ci parti bi mooy weesul rendre hommage aux militants te maa ngi ciy ñëw ñaareel bi mooy wax ci tolluwaayu réew mi ñetteel bi mooy wax ci li ñu dëgmal muy élection législative yi ñetti tomb yooyu rek laa fas yéene waxtaan ak yéen te bu soobee yàlla du gudd li ma bëgg a wax ci militants yi mooy dama bëgg ñun ñëpp ñu jóg taxaw jël quelques secondes pour rendre hommage à nos martyrs muy quelques secondes de prière ñu ñaanal ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci xeex bi kenn ku ne ci diine bi nga bokk ñu ñaanal leen bismillah